damay wax ci cadre ñun jeunes yi quoi ñun jeunes yi xam ne ñu ngi dëkk Saloum wala ñu ngi dëkk ci yeneen communes yu gën a reculé nañu fexe dem woote ji campagne bi neex na mumbaay bi neex na mais nañu dem woote ji Macky Sall woote moo ko fi jëlee du campagne bu xumb du bëri nit carte moo ko fi jëlee Sénégal ñàkkul dara Sénégal am na zircon am na pétrole am na gaz am na phosphate lépp ngi fi Sénégal ceeb bu neex sax mënatul fee am ceeb bu ànd ak coof gëj na fee am ceebu yaabooy kese te yaabooy bi dañ koy dagg ci digg loolu mën naa ñàkk Sénégal da nga war di lekk sompat lekk fruits de mer mais ñun lekk duñu loolu koo fi gis yaramam baa ngi ndaw a ndaw loolu war nañ ko wees pomme 250 loolu fan la clémentine 250 man na waxuluma sam bopp en tout cas bëgg naa lu neex mais nag ñëpp lay waxaaleel pomme war na mën a jar 100 francs banana war na mën a jar 75 nit Sénégal léegi mbuusu ndox sax buñ la koy jaay 100 francs fukki dërëm ñun pourquoi mënuñu am ananas 200 te ñu ñëw di ñu indi ananas di ñu ko jaayee téeméer jus naturel bi mën a toojee am bu 200 jus yëpp 250 300 boo demee ba Casamance man dama fay dem naa fa nii ngay gisee mango ji muy yàqu loolu yëpp waroon nañ ko mën a defar nit ñi di naan jus 100 francs suñu yaram yi xaw a tene mais ñun duñu naan jus duñu lekk sompat duñu lekk coof ñun war nañoo mën a génn ci dundu gu métti gii lii nag lenn rek moo ko fi mën a jëlee ngeen dem wote ji ku dëkk Saloum damal ku dëkk Casamance damal Foundiougne damal Tëngéej damal waaye toog fii Macky Sall mag jëlee wut ko fi de punkal mi ci palais ay xobo ko fi jëlee wote ji leen wasalaam